بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا لا يماثله عدد النجوم وقطر البهر والديم والصلاة على عين نبوة من قد جاء بالأمن والإسلام والأمم مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأهلاه رضي الله عن قطب الوجود ساخر رجال الله قطب الدائرة الولاية سيدي أحمد بن محمد التجاني ممد وغيره مستمد. نعم ممد رجال الله من قبل كونهم وساقهم من كل شرب منقع دلله تام عن وارث سرهما ومظهر فائدتهما زمزم الأرواح وقبلة العارفين ياقوت الحق صاحب الفائدة مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم يس بلدت به بالكدم لكن كتمته فهيج ما بي هكذا يفعل الكدم وأنشد لذان حالي مني منشدا كتمت هوى حتى أدرك بك الكدم ونسلم على سليل العلم والولاية علم العلماء وجيل من الفقهاء من اتصل سيته في البلدان من يعبر بأنه عربي دل عن أهله فصح الفصحاء مولانا قادم السلام أبو الأيتام حجة الإسلام حجة العارفين شيخ مصطفى شيخ حسين شيخ أبو بكر شيخ عبد الله ينس. سلام عليكم حالة القرب والبعد سلام به تزداد رابطة ودي. سلام عليكم كيف حالكم بحدي وهل عندكم من لوعتي بينما عندي سلام سليم لا لغو فيه ولا تعصيم من حب إبراهيم وسمي سنديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi nga xam ne gis nañ ma toog ci jotaay bu màgg bi nga xam ne du dara lu fuglu ak waajal bés bu màgg bu kawe bu foor su ñun di bés boo xam ne kenn ci ponkal yi kenn ci góor yàlla yi kenn ci ñi nga xam ne jamono ñi ngi koy daw di ko wéyu si bu la neexee nga wax la wéykat boo waxoon kun xaytu chita tasir ilayka rikaabuna fal ardu waxidun fal ardu waxidatun wa antal awxadu borom wéykat boo waxoon kun xaytu chita nekkal fu la neex réew mu la neex pakk bu la neex toogal yow sëriñ bi yow kilifa gi yow Cheikh Moustapha tasir ilayka rikaabuna suñu nga war suñuy fas suñuy oto suñu sareet suñuy jakarta suñuy avion danañ ko naawal rek ñëw sa déngare ñëw sa kër ndax nag fal ardu waahidatun mënoo génn suuf si ndax suuf si benn suuf la kun doo réer waaye wa antal awhadu yow yaay kenn ko amul ñaareel sooy seeti jamono kenn ko amul ñaareel pour nga gis ko dëgg-dëgg dafay yomb kun nag fa antal awhadu kooku mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha Cheikh Ousseynou Cheikh Aboubacar Cheikh Abdoulaye Niass ñi woote bés boo xam ne ma ne bés bu kawe la bu foor muy assalaam bésu jàmm te yàlla wax na ci alquran yàlla dafa woote jëm si jàmm boobu yàlla bi nga xam ne mooy salaam xotti na ci turam jox ko sayyidina Muhammad huwa salaamu moom tamit mooy jëm yërmande wax nañu benn bés ne kaay ma xamal leen loo xam ne bu ngeen ko defee da ngeen am jàmmoo seen biir ñu ne ko waxal sang bi ñu gaaw léegi wax ko mu ne na ngeen doxalee jàmm seen diggante ki woote bés bi nag mooy Cheikh Mamadou Moustapha benn bés danaa ko wal Moustapha wal xiyaaru yaxrifuhu wal ilmu yaxrifuhu wal juud wal karamu wal Moustapha moom mooy Cheikh Moustapha boo ko xamut xamal ne wal xiyaaru yaxrifuhu tànnee fi jamono xam nañ ko xawtun nga wax li bàyyi waxoon ne dégg nga ma qultu ahlan wa hum ra'awni ahlan li daaka fa sirtu ahla man tooguma ne man la déedéet sangi jamono ñoo gis ne man la rek mu mujj nekk di man soo xamul ki may wax xamal ne ki may wax nii mooy koo xam ne sangi jamonoom xam nañ mooy kan si dayoom si wilaayatoom si maqaamaam ci kaweem ak ndëgg bu foor mu am ci mbëggilu Cheikh Ibrahim nga xam ne kenn seenu pënd ci loolu kon ne wal xiyaaru yaxrifuhu tànnee fa xam nañ ko soo xamul ki may wax nag wal ilmu yaxrifuhu xam-xam xam na mooy kan Cheikh Moustapha soo bëggee laaj mooy kan laaj ko xam-xam xam na mooy kan ci ñetti matières yëpp nag soo demee ci olof xam-xam xam na mooy kan soo demee ci arab xam-xam xam na mooy kan nga dem ci anglais xam-xam xam na mooy kan nga dem ci hausa xam-xam xam na kan mooy Cheikh Moustapha boo ko xamul ku loolu du problème wala juudu tabe xam na mooy kan koo xam ne danaay wax ne dundi wut taalibe yi waaye dafay dundal taalibe yi ima dundal leen jox leen xam-xam dundal leen jox leen njub dundal leen jox leen wilaaya dundal leen jox leen faydu Cheikh Ibrahim Niass bu sell bu foor bi
danaa si ñëw waaye yemut ci loolu lay fexe takkal ñii jabar fayal ñii seen njàng bañ mën a jàng ba mokkal defal ñii formation defal ñii seen concours ñu bëgg mu fay ci xaalis ñii di ciitale mu ciitale leen ñii di ngénte mu ngénteel leen ñii bëgg tukki mu dagaleen bee ñu tukki waaye koo xam ne jëriñ mbindeef rek moo ko tax a jóg loolu nag mu doon ca maamam Cheikh Ibrahim Niass bi woykat doon wax ne taatama zalamtuha wal silmu yatbauhu lama raaytu abal isaaq yarkabuha wa in ansa la ansa yaddun ashara biha basu drahim linnaasi man la baha yàgg na man ma am noonoo ak oto waaye tey bëgg naa oto moo ma gisee Cheikh Ibrahim dugg oto bi ak maqaama boobu mu duggee oto du ma si ñëw mu ne waaye loo mën a bañ doo bañ loxom boobu mu ne bàyyi ñu ne ko waaw loxo bi lu ci nekk mu ne loxo bi maye rek loolu nag Cheikh Moustapha Xaadimu Salaam abul aytaam hujjati islam doon na loolu si maamam Cheikh Ibrahim Niass kon nag wal juudu dégg nga tabe xam na mooy kan waaye wal karamu tedd nga koo xam ne moo mën a simmi ay yëreem zaahira mantom di ko joxe addiya simmi ay garaatam ay maqaamaam di ko ràngal taalibe yi dëgg-dëgg wal karamu tedd nga xam mooy kan xam nga benn wéykat waxoon na ne ida anta akramta lay karimu ta malaktuhu wa in anta akramta layimu te marada ku tedd boo ko teralee da nga koy moom ndax ahsin ila nnaas tastaabid qulubuhum fa taalama yastaabid al insanu ihsan defal lu baax ci nit ñi da nga moom loo seen xol da nga jaamloo seen xol ndax nit yàgg na bam jaamloo nit fekk ci ay yu baax rek moom la ko jaamlooyee waaye ku yaafuus buqat ku njàccaar koo xam ne du dara boo ko teralee dafa yaakaar nag moom moo yeloo teral Cheikh Moustapha mooy ki nga xam ne li Baay waxoon ne aaxiru maa yaxruju min lisaani siddiqin wa hubur riyaasat nekkul ci moom li mujj a génn si làmmiñu siddiqin yi si dënn siddiqin yi mooy bëgg ca ngeel loolu newut ci moom effacé wu na takk ba saxal fekk fi nga xam ne moo fi nekk comme Cheikhul Islam Hadj Ibrahim Niass te moom rek la oo taalibe yi bés boobu nag moo war a am la 24 dégg nga décembre si weer wi nga xam ne ñëpp nga koy foglu imaa nga nekk jullit imaa nga nekk am beneen ndolal nekk tijaan wala nga nekk taalibe Cheikh Ibrahim Niass wala nga nekk murit wala nga nekk xaadir wala nga nekk laayeen wala nga nekk sax bokk ci jàngu bi wala nga bokk foo mën a bokk ci këri diine ji moo wax këri diine yi këri diine ji ndax diine ji benn diine la kër yee bëri rek yëpp rek ñoo bokk fu ñu jëm nee naa benn bés ma ne soo déparé ñëw Dakar ñii mën nañoo déparé béy koo Xombal ñi béy koo Saalum ñi béy koo Kajoor ñi béy koo Ñambur ñi béy koo fu nekk ci biir Sénégal waaye ñoom ñëpp rek li wéykat boo xam ne jam ñaajo laa lay xaar lu rek la ñëpp ñu ngi xaarante jam ñaajo boobu nag mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam al markazul fuhumi wal maani Cheikh Moustapha mooy kan duñ ci ñëw nanaa mooy koo xam ne tànnee fi yëpp xam nañ ko bu nekkee xamoo mooy kan benn waaye doon na wax ne dégg nga wa in kunta jaahiluhu fal awliyaa lillahi hada ibnu fatimatin xam nga yaayam ngi tudd maanaam Fatima kii mooy doomi Fatima in kunta saailuhu bu nekkee yaa ngi koy laaj mooy kan waaye fal awliyaullahi bi nuurihi qad sharibu mooy koo xam ne wàllu yàlla yi gën a màgg si jamono ñi ngee naanee ci leeram di naanee ci mbootam kooku mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha dégg nga mi nga xam ne tey jamono dañ ma ko di ko waxtaanee benn bés doon naa wax ne min ba'di ma qad qiila fi kansiyati fal kanzu kanzun saa'irun wal xilaafati gannaaw boo waxee ci kanzu bi xam nga kanzu mooy 77 kanzu mooy tekk moo jàpp izzu kanzu moo jàpp huwallah 77 la kanzu 77 la izzu 77 la bàyyi ñu ne dégg nga laa talubul izza lal xalqi bi laa taazuzin inda al maliki laa wala kun loolu maqaama la dégg nga waaye kanzu boobu da bàyyi wax nañu ne mishri dana bàyyi kanzul haqiqati kunuha wa muraduha nafsul baqaayi wa ruuhu wa hijaawu kanzu maqaama la du ma ci taxaw ndax su ma ko bëggee taxaw danaa am benn bayti bu ñëwaat léegi ne dégg nga bi kanziyati u kuntu qabla taarufi wala nga ne bi kanziyati aw kuntu ñaari day wér taharraka min zaseri ma kan sakina du ma ci ñëw waaye kanzi dafay dox ànd ak xilaafa gi ma ne yaa Moustapha al Mahmoun yaay Moustapha mi ñu wóolu ndax ba Baye Niass dénkee dëkk boobu dégg nga nekk ci côté Saloum Baye jël ko dénk ko Cheikh Ousseynou ba may génn àdduna kim gën a wóolu ci njabootam la tànn na jox ko dénkaane la góolu te dénkaane ka nga wóolu kooku mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha moom la dénk taalibe yi moom la dénk sopp yi moom la dénk àndandoo yi moom la dénk képp ku bëgg a sóobu jëm ci yàlla di Cheikh Mouhamadul Moustapha Xadimu Salaam xees na nga doon nu mu tafawi xan fekk yaa kawe yaa jiitu ñëpp
vita tariqati bi yoon di tariqa tijaan waaye kaatimul katmiyati ak beneen nollal bi nekk ci biir tariqa mooy faydu. damay wax ne benn laay alquran rek moo ñëw jàngale tariqa waaye jàngale faydu. yàlla wax na ci alquran ne waan law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan qaddaqan bu ngeen saxoon ci yoon wi nga xam ne condition bi mooy sax ca mooy tariqa tijaan naa leen may ndox mu neex ci biir yoon wa mooy faydu. xat fusta yow da ngaa texe mu kunta ma nga nekkee innal imni doomi doom ja mooy Cheikh Ousseynou doomi Cheikh Ibrahim Niass la ndax ninkaane la waxoon ci baay dégg nañ mu ne Ousseynou man awjaba saydi ila baaxal boobu sax am na bu baay waxoon ne tiflun bihi waliduhu awsaani wa daaka amru taalama adnaani doom joo xam ne baayam moomu ko dénkoon di Cheikh Aboubacar nga xam ne lu nekk defal na ko baay ànd ak ñoo bokk benn baay moom ak baay Niass ñoo bokk benn baay Cheikh Ousseynou defal na mboolem teraanga bu nit ku baax mbokk mu baax di defal nit defal na ko baay taalee baay la woon dégg nga mu ne baayam moomu ko dénk te man nénkaane yàgg na may sonal yàgg na may feebarloo moo tax baay mu ne am naa ci moom nattu ak mbëggal boo xam ne amoo ko ci kenn ku yàlla bind ndax dénkaane la boo xam ne ki ma ko dénki mooy suma mag ju baax ji nga xam ne damaa nekk ak moom mboolem xeetu teraanga bu mag ju baax mbokk mu baax defal nit ku baax nitu yàlla di ko defal xutbu alfadl aljaamiu defal na ma ko nag xam na sama maqaama ba dénk ma njabootam gépp waaye Cheikh Ousseynou moo ci gënoon a ràññeeku ci ndénkaan yooyu kon nag mooy ki nga xam ne ibnul ibni mooy doom ja Cheikh Ousseynou bu ñëwoon ci moom danañ jeexal temps bi te du mooy mawdu al yawmu waaye doy na rek nga ne tukki bàyyi liñ bëri tukki mi ëpp ñam ëpp mbóot ëpp ay may yàlla bàyyi mu ngi ko amee ba mooy seeti Cheikh Ousseynou ci tukki mu loolu la ko bàyyi amee li bàyyi njëkk a waxta téere yi anduñ ko fa subhan bi yoofin dax watan bi konaakiri saniyolu qadiru li shuun yu diiru mu ne kéemtaan am na suba maa ngi yoof ci aéroport bu yoof yoor maa ngi nii konaakiri yàlla mi nga xam ne daal mooy doxal mbir yi nu ko neexee la koy doxalee yàlla ma jël rek bee ko Dakar ci yoof aéroport bi windeel ma rek man maa ngi nii ci konaakiri avion wala bàyyi doon yéemu di wax loolu mu wax ne hamdan liman fi dhikri qul siiru fil ardi man salahul bashiru sant yàlla man bàyyi dégg nga yàlla mi nga xam ne doxal ci kaw àdduna bi ndax nga gis may yàlla yi bàyyi si tukki moomu loolu moo ko symbole ñu ne ko bàyyi lan moo la tax a tukki mu ne ki ma tax a tukki muy Cheikh Ousseynou te bul fàttali ne bàyyi waxoon na ne su may tukki borom xelu sell yi ñoom laay wëri bul fàttali ne bàyyi wax na ne kër bu ma tukkee yonental Muhammad laay wëri kon nag nga am ci nag jàngat bàyyi ne sifaari ilal haadi li daaka afrahu liqaaya xayril wara wa huwa afrahu su ma tukki soo gisee may bég mooy yegg may dajee sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ko mooy Cheikh Moustapha doy na rek bàyyi wax na ne Muhammadul Moustapha awlaahu mawlaahu Muhammadul Moustapha yàllaa ko may kulal ataaya wa adnaahu wa ahlaahu loolu benn la bàyyi wax na ne doo ma gis man bàyyi may bànneexu dara ci kaw na bi lu Moustapha kooku nag comme ne si sëriñ xam ne tànneefu bàyyi la ñaan ak bàyyi la ndax Cheikh Ousseynou ñaan ak bàyyi la te Cheikh Ousseynou ci biit loolu ku xam Cheikh Moustapha ak fi mu jaar da nga xam ne dëgg tànneefu bàyyi la bàyyi moo tànnoon ne dafa war a bokk si njabootam bàyyi moo tànnoon ne Cheikh Moustapha dafay bokk si njabootam bokk ci deretu Cheikh Ibrahim Niass ndax am na lu bàyyi na ma ci moom ndax nag ku gis nu film bi dawee da ngay gis ne noonu rek la moo demee te du ma ci sori moo tax ma ne zahabal Ousseynou Cheikh Ousseynou dem na mais nag baxuñu ak loxo neen waxat atta ñëw na dal Moustapha kii nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha yaa xabasa ndaw lu neex nag miin dal tajjali wuslati ci tajjali bi nga xam ne dafay jokkaloo ak pir yàlla bi saxaar bëre lonk wagon beneen gaar a tax góor leen teew fa gaar ba Seydi Barham may nga xam ne loolu junjëk Ibou Diouf la ma ne ko li laay darruka yàlla moo la baaxee yaa Mouhamadul Moustapha yow Mouhamadul Moustapha yàlla la may mbaax ana la ura man du ma gis mukk fii aslikum seen cosaan min illati ci wàññeeku soo xoolee fi nga bokk ay sëtu buur nga sa maam liggéey lu nekk ci biir réew mi loolu koo xam taarix xam na ko gësul ma taarix waxuma wax rek ngir sànni wax ji soo xoolee fi nga bokk sa way juru jigéen fa mu bokk si Seydi Ahmad Bamba cosaan googu ku ne xam ne nañ cosaan boo xam ne taahiru min taahirin wala nga ne xiyaaru min xiyaarin waaye sa way juru góor di Cheikh Ibrahim Niass lamdu ci bàyyi dëgg may gu kawe la benn bés dégg naa benn bés sax Cheikh Mouhamadul Mahi xaadimul umma di def tafsir alquran
ñëw ba ci yegg jox ko dara Cheikh Ousseynou ne ko Cheikh Maay bàyyi ma continuer ndax loolu man la ko bàyyi ñes dénk muy waxtaan rek ci Xudar ak Moussa xeetu xam-xam yoo xam ne dana raar nga gis ko ci bët ci ay téere waaye nag wala in attal mawludu maxta walidihi faqad xaqaqa al arnama fi kulli darati doom bu ñëwee wàccu waayu baayam dëggal na askanam ci mboolem pepp atom du ma bëgg a guddal waaye maa ngi woo mboolem koy jullit képp kuy tijaan képp kuy taaliba Cheikh Ibrahim Niass képp kuy tànneef képp koo xam ne am nga xel mu sell mu lënk ñëw woyu ji bés boo xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko woote le 24 dégg nga décembre bés la boo xam ne damay wax ne sax ku yéex ñàkk ndax bés la boo xam ne jotaay bi dañ koy tënk 4 heures lay commencé timis lay tas kon nag loolu ñëpp woo ñu war a foglu rawatina taalibe bàyyi rawatina mbokk murid yi ndax Cheikh Mouhamadul Moustapha moom boo ko jëlee rek bokk na fu ne ndax li mu woote moom la yonentel Muhammad daan woote mooy salaam maa ngi woo ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne bëgguñ koy guddal alhamdu awlu dahwaana wa axiruha walhamdulillahi min hiin ila hiin salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh